tooñ moo fi am léegi nag bu boobaa loolu moom wax dëgg yàlla am bu fekkee sénégalais yi ak benn sénégalais daa taxaw waxal ko boppam bu ko defee ñu naan dañuy attaqué institution yi dañuy attaqué nangam loolu moom sëñ bi du waxi dara ndax dama naan Ousmane Sonko ñaata ci ay pelant la def ndax tax na yoon woo ko jox ko dëgg ci dara waaye jamono ju nekk yoon moom ñi ngi leen di waxal ak di fa samp ñoo xamante ne si bu ñu la waxeele seen jaarukaay ci wàllu la ñu def ci yoon dëgg da ngay xam ne ñii dañ leen a samp ngir ñu éliminer benn adversaire politique waaw Sénégal moom lu waay man di wax da nga koy wax saraxatan mu leer mooy Sénégal yoon amu fi Sénégal justice amu fi xam nga justice boo xam ne bu ñu ne yoon am na fi ñu koy wax mooy ñi nga xam ne tey bu ma amoon problème ak Sëñ Fallu ñu dem tribunal ñu àtte dëgg foofu amul problème parce que maag Sëñ Fallu ñun suñ problème tribunal maanaam àttekat yeeg yooyu ñoom amuñu ci ay intérêt amuñu ci lenn président amul lu mu ciy ñàkk amul lu mu ciy gagné waaye koo xam ne homme politique la boo xam ne dafay laaj réew mi kooku moom xoolal ci yoonu Sénégal rek saa yu demee ñu daan ko waaye koo xamante ne ci nguur gi nga far moom loo mën di def boo demee ñu jox la dëgg moom noo gisee ñi wax naan Ousmane Sonko day xeexloo nit ñi rek mais moom sax waxuma ay doomam mais moom ci boppam du wàcc pour xeex ñooñu dañuy wax rek gis nga Sëñ Fallu man damaa jàpp ne loolu ay wax la yoo xam ne ay waxi jaxase la ak waxi bëgg a décourager loo nit ñi xam nga lan moo am solo waaw mooy gis nga man bu may jóg di xeex du ma xool sax ndax Ousmane Sonko ma ngay xeex wala xeexut effectivement man xam nga lan moo ma amal solo man xeexuma ngir jëmmi Ousmane Sonko yow xeexoo ko yow keneen xeexul ngir jëmmi Ousmane Sonko dafay xeex ngir réew mi baax effectivement beneen bi ci tege mooy jëmmi Ousmane Sonko moom projet bi mu amee moom ci boppam moom moo neex sénégalais yi ba sénégalais yi ñoom ne dañuy adhéré wu ci projet bi projet bi képp ku ko nar a gàllankoor bu boobaa ñoom danañ jóg ngir jàmmaarloo ak yow ak yu mel noonu beneen bi ci tegee man li ma gis sax man ci sama gis-gis mooy Ousmane Sonko sax xataa buñ doon xeex Ousmane Sonko buñ dee xeex day génn ndax benn keroog bi ñu toj weeru otoom waaw pourtant toj nañ weeru oto bi ba weer yi nga xam ne mënoon naa dal ci bëtam sax waaye téewul raf defu ko yëngatu defu ko effectivement beneen bi ci tegee mooy këram keroog bi mu fiy génn ñu di ko sànni ay grenade lacrymogène yorul masque yorul dara pourtant loolu moom moo ko doon dund di ko subir effectivement beneen bi ci tegee mooy Ousmane Sonko liñ koy waxal ci réew mi ak liñ koy tuumaal ci réew mi te ñi ko koy tuumaal sax xam ne liñ koy waxal du dëgg léegi ban sénégalais moo koy dund ci réew mi ci jamono ji mooy sénégalais bi nga xam ne daa nekku maire ñu ne ko doo dem yow réew mi doo ko génn waxuñu la waaye Gambie gi sax sañoo faa dem effectivement mooy sénégalais bi nga xamante ne si réew mi jaral na ko ñu raje ko mooy sénégalais bi nga xamante ne si tey bu ko neexoon bu ne woon Macky Sall damaa soxla nangam ci milliard te nangam ñu bañ a waxati wa nangam ak nangam Macky Sall mën na koo jox maanaam tey Ousmane Sonko lu mu soxla woon ci état bi mën nañ ko koo defal ngir Ousmane Sonko toog ne cell effectivement ndax loolu waxuma la waaye ñiy défendre Ousmane Sonko rek ñi ngi leen ko fi wax ak di leen proposer ay xaalis ak yu bëree bari ñenn ña di jël ñenn ña moom sàmm seen ngor ba ne jëluñu kon ki nga xam ne moom moo tax ñoo ñëpp nag di wax ak di défendre projet bi mu amee kon kooku jàpp naa ne bu fekkoon alalu àdduna ak protéger boppam ak ay doomam rek moo ko tax a jóg waaw kon jàpp naa ne wax dëgg yàlla am kon Ousmane Sonko fii mu toll ak fii mu àgg du fi àgg léegi nag li am solo mooy bu loolu jàllee sax man damaa gis Sëñ Fallu ne Ousmane Sonko xataa buñ doon bu nit ñi sax bu fekkee sax jàmmaarloo dafa am waaw jàmmaarloo sax nit ñi di ko def man damaa gëm ne Ousmane Sonko sax dañ ko war a protéger moom warut a génn waaw ndax moom mooy ki nga xam ne moo amee projet bi effectivement projet nag en général ki nga xam ne mooy leader bi amee ko kooku buñ ko liquider mooy projet ba daanaka bu moytuwul fa lay yem effectivement ndax bu boobaa léeg-léeg xataa buñ ne am na keneen ku topp ci moom sax waaye kooku topp ci moom sax léeg-léeg bu ko yàlla dimbaliwul dara du am fitu waaw gàddu projet boobu ndax danaan fi kii mujj rek ak li mu dund rek loolu lay dund te boo moytuwul ay mbokkam ñoo naan ko loolu bul ca dugg far benn mu jeex tàkk kon boo man li ma gëm mooy jëmmi Ousmane Sonko pourtant moom Ousmane Sonko wax na ne bu même gars yi liñ soxla ci moom buñ ko amee tamit du tax projet bi dee ndax projet bi du jëm gis nga moom lenn xamal naa la ko gis nga Sénégal gii moom bu ñu fexee ba Ousmane Sonko moom dama naan jaar-jaaram ci wàllu politique waaw def na ci Sénégal ci politique loo xam ne dañu naan sant yàlla effectivement ndax sama classe gi ak ñu baree bari bu ñu dee intéressé wu ci politique ak ci réew mi di ci wax jëmmi Ousmane Sonko moo tax
keroog maa ngi dégg koo xam ne ndeysaan nee na moom li mu gën a réccu ci àddunaam mooy xaalisam bu mu jëloon yónnee ko am mbër wéef ko di ko jàppalee nee na bu ko mënoon a jëliwaat tey da koy jëli ndeysaan ndax jëmmi Ousmane Sonko woo gim ko woo ci ñu defar réew mi ak ñu tabax réew mi keroog dégg naa ca meeting ba amoon Kër Massar koo xamante ne si ab xale la bu am ay ñaar fukki at ak ñaar wala ñeent for ab téléphone boo xam ne mën naa jar lu cher mu dem jox ko menn mbokk mu ñuy wax jiim ku jàmbaare la di def ay live macha allah ñu di ko topp Jim Jaay waaw ma koog mu ne ko waa yow lii nag mu ne ko dama koo for mu ne ko yow ni lu mel nii nga di ko for di ko joxe lu tax mu daan ne ko jëmmi Ousmane Sonko moo def ci ñun loo xamante ne si buñ daan for di jël it wala ñu daan jël yëfi jàmbur léegi dootuñu ko defati beneen bi ci tege mooy éveiller na conscience su sénégalais yi yee leen yee goo xamante ne si léegi sénégalais yi ñi ngi wax ci pétrole di wax ci gaz di wax ci nangam di wax ci nangam di wax ci nangam te bu njëkk boo xoolee suñu débat yëpp ay football ay bëre la woon te football ak bëre yi mënut a développer mennum réew nag say ba mu leer Sénégal bu doon jël coupe d'Afrique wala coupe du monde 100 fois maanaam sénégalais yi bu ñu lëggéeyul seenum réew tabax ko jël seen ay ressources jariñoo ko comme li Ousmane Sonko di wax ñu am souveraineté économique sociale bu boobaa ba tey réew mi du tax mu dem fenn loolu moom dama jàpp ne kon jëmmi Ousmane Sonko moom nañu bàyyi xel ne man dama jàpp ne dañ ko war a protéger man li ma gëm mooy bu jàmmaarloo di am sax jëmmi Ousmane Sonko ji boppam warut a génn moom daa war a toog te beneen bi ci tege mooy léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy wax loolu naan waaw lan moo tax Ousmane Sonko di leen génne di leen def nangam ak nangam pourtant ñoom ñooy génne force de l'ordre yi effectivement di leen jox ay ordre ñuy def ndax loolu ñuy def loo force de l'ordre yi ndax ñoom pour stabilité dëkk bi waaw dëkk bi nekk ci jàmm waaw déet xam nga stabilité dëkk bi sëñ Fallou stabilité dëkk bi moom ako yomb yàlla xam na ko ne man jàpp naa ne force de l'ordre yi sax ñooy ñin gën a sonal fi mu ne ndax ñoom fi mu ne lii ñu leen di def loolu lépp daa mën a ñàkk lenn rek moo tax mu mën a ñàkk mooy kii war naa dem élection nañ ko bàyyi mu dem élection kii warta dem élection te mooy njiitu réew mi bu mu dem élection sëñ bi loolu dafa simple effectivement loolu sëñ bi mooy stabilité dëkk bi waaw gis nañ ñaari wuy ji yoo xam ne yëpp coow am na ca ci Ousmane Sonko muy bañ ko njëkkee woo te même lieu bi muy amee fa lay amee jamono bu nekk muy ci diggante corniche bi ci tunnel bi di nga ci jaar doo ci jaar bu njëkk ba mois de mars ci la discussion yooyu lañ nekke woon ba xeex am fa ñu jël ko yóbbu section de recherche beneen bi weesu tamit fa lañ nekk di nga fi jaar doo fi jaar ba ñu toj oto génne ko moom dem jàpp nga ne bii di ñëw tamit diggante boobu coow mënuñu ko fa séentu aussi ankay maanaam jàppal ne moom le 14 le 15 le 16 bii di ñëw waaw bu ma la waxalee rek te waxal la li ma gëm man ak li sama pas-pas waaw mooy bu fi jàmm amee lu may bett lay doon waaw li ñuy ñaan yàlla nag mooy jàmm am effectivement waaye bu fi jàmm amee lu may bett lay doon ndax budul sax jaaral fii ak jaaral fee waaw Ousmane Sonko moom dana dem tribunal te bu demee tribunal waaw bu ñu ko attee danañ ko daan te daan Ousmane Sonko mooy lu bokk ci ay élection la chaque ci ne loolu Sénégalais yëpp xam nañ ko maanaam lii bett nit ñi mooy jëmmi Ousmane Sonko dem te kenn daanu ko parce que xam nañ changement yi am ci wàllu justice beeg yooyu yëpp ak jàngat yi ci mbokk yi def ak la ko waral ak yooyu yëpp xam nañ ko kon loolu am na lu ñu préparé lu wér xataa man sax gis nga foofu sax dinaa fa duggaale ci benn kii mooy gis nga premier ministre bi fi nekkoon te ñu woolu woon ko fan yii nii ci ay laaj yu mu laajoon njiitu réew mi benn man damay jàngat ne ñaar rekk mën a am mooy dañ koo woo ngir dañ koo ëpp doole ndax moom daa laaj ay laaj waaw foofu bëgg naa nga dugg fi sax mën nga defaale ko benn kii rek waaw ndax dañ koo laaj waaw ñëwaale ci sa gis-gis ci mbir moom nga xam ne dama koy lënkatle ak lii sax ndax moom dañ koo laaj ay laaj dafa laaj ay laaj njiitu réew mi waaw ci ku mu dalal mu ne ko nangam ak nangam ak nangam ay laaj la def li simple loon mooy ñu tontu ko waaye dañ koo woolu kon benn man damay gis ne benn dañ koo jaay doole wala benn waaw am na lu am ca diggante ba moom ak ki jiite réew mi
ngir ñu bëgg a wan Sénégalais yi ne leen. gis nga comme que kii moom ay simple laaj rek la def. waaw ñu jël ko yóbbu ko. ba pare def ko garde à vue. kon nag waxuma la ak Ousmane Sonko mii nga xam ne moom. dañu ne ñoom dañ koy toppee diffamation yoo xam ne ay caaxaan lay doon. léegi kii bu ñëwee fii rek lañ koy jaaree lañ koy daan. maanaam loolu préparation psychologique la boo xam ne. waaw maanaam dañoo bëgg a xamal ñi ànd ak Ousmane Sonko ak sénégalais yi gëm projet am. ci ni leen Ousmane Sonko it. maanaam bu ñëwee it fii rek lañu jaaram waaw loolu man jàpp naa ne ñaar yooyu rek moo ci mën a am. soit dañ koo ëpp doole def ko wala benn am na lu xew ca diggante ba ndax li tax ma jàpp loolu. li ñu naan deal politique yi. waaw yooyu yëpp day am ndax li tax ma jàpp loolu mooy. ndax it dégg nañ fi ay retrouvailles libéraux. yooyu ak yu bëree bëri waaw bi ci des li tax ma jàpp loolu mooy. waaw ki nga xamante ni moo laaj yi ban woo ko. waaw kooku moom li ma ci jaaxal mooy. bu fekkee dañu ne ab opposant la. am na parti. mësuñoo dégg mu wax ci lu aju ci réew mi. lu wér. ci maanaam ci wàllu opposition ak nangam ndax mos ngaa gis fenn mu feeñ ci wàllu opposition. déedéet ci Sénégal. kon nag bu demee ba tudd kàddu yi mu tudd. ci ay laaj ñu woolu ko. kon man jàpp naa ne ak jamono jii nga xamante ne si ñi ngi préparé ngir le 16 ak Ousmane Sonko. waaw jàpp naa ne kon am na. li naan divergence la ñuy non fii may waxee yow nii moom état bu Sénégal. bàyyiwut benn yoon boo xam ne mën na caa jaar. ngir jëmmi éliminer Ousmane Sonko moom. lu yoon woo moom lu mu xat. moom dana fa jaar moom. pour éliminer ko. waaw ngir éliminer ko kay mu jeex tàkk moom. kon de loolu moom éliminer Ousmane Sonko moom ñëpp xalaat nañ ne bu amee mooy réew mu tàkk.